الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتبارك الحركات وتضعف الحسنات، ثم الصلاة بأكملها مع السلام بأتمه على أتم وأشرف خلقه وأكمل رسله سيدنا محمد بهجة الكون وضيائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu koor, di jaamu yàlla gu tedd goo xam ne waxoon naa la ne yàlla rek lañ ko mos a jaamoo bi àdduna sosoo ba léegi, ba bay àddunay tukki tamit ko santaane koor ku dul yàlla doo am client. di jaamu yàlla goo xam ne ngistal mucc na ca. maa ngi woor looy woor nga ne ngistal bu la ca naree fekk nga tëj sa néeg lekk naan taxaw ci pinc mi mbaa ci digg kër gi ne koor gee tàng te kenn du ko mën a weddi. di jaamu yàlla goo xam ne tamit yàlla koy fayal boppam ndax moo ko xam, malaaka mënu koo fay. lu tax? kiraaman kaatibiina yooyu di bind suñu jëf yi luñ wax bañ mën koo dégg lañ mën a bind, wala luñ jëf bañ mën koo gis. koor nag duut lu ñuy wax, duut lu ñuy jëf, waaye jaamu yàlla xol la boo xam ne ni yàlla rek moo koy yëg. moo tax mu ne kullu amali ibni aadama la ila sawmu fa innahu lii wa ana ajisi bi. kon loola yàllaa ko yëg, moo ko mën a fay. di jaamu yàlla goo xam ne tamit mbooleem jaamu yàlla ay baatin yi moo ci ëpp doole, comme ni julli ëppee doole ci jaamu yàlla ay zahir yi. ba tax yàlla digal ñu ci benn aaya ne boole leen ñoom ñaar, yaa ayyuhal lazina aamanu ista'iinu bis sabri was salaati. ba mu ne sabru rek koor dugg na, su ko defee mu door a wax na ne maanaam mu julli ñëw ànd ak moom. muy jaamu yàlla goo xam ne tamit ku ko def moom nga def. jaamu yàlla goo waxati nit ki mën na koo def fekk defu ko, nit ki mën naa julli fekk julliwut, mën naa tudd baatu seede bi fekk tuddut ko, mën naa joxe asaka fekk joxewut ko, waaye ku xoor rek moom xoor nga. kon koor du lu ñu tirise, ku ko def rek moom nga def. moom koor mi le nag dafa bokk ci promotion yi ñu yàlla defal yi gën a sori. am na ci promotion yi yàlla yi promotion wu semaine. loolu mooy li ñuy tuddee julli ajuma ba ajuma. am na ci promotion yàlla yoo xam ne ay waxtu lay diire. am na ci yu mat ñetti waxtu, am na ci yu mat benn waxtu, am na ci yu mat juróom benn waxtu. muy julli gu ne ak moromam. ndax saa yoo jullee suba loo fi def ci bàkkaar boo jullee tusubaar rek ci bàkkaar yu ndaw ya yàlla fa dala koy jéggal. kooku kon promotion bi ay waxtu la. naka noonu tamit boo jullee tusubaar
ba ba ngay jullee tàkkusaan bàkkaar boo fi def soo jullee tàkkusaan yàlla jéggal la ko buy bu ndaw waaye buy bu mag nag moom tuub rek a ci man dara. naka noonu diggante tàkkusaan ak timis bàkkaar boo fa def boo jullee timis yàlla jéggal la ko diggante timis ak jeexe bàkkaar boo fa def boo jullee jeexe yàlla jéggal la ko diggante jeexe ak suba loo fa def ci bàkkaar boo jullee suba yàlla jéggal la ko kon promotion yooya ci diggante waxtu yi ay waxtu la waaye matut fan. xam ci promotion yoo xam ne promotion wu semaine la yow daal boo dugalee ligne bi am nga ligne semaine ku la neex xoo numéro bu la neex jokkook kooku nag mooy ajjuma ba ajjuma ja dellu si yonentu ne li ko doree ajjuma ba ajjuma lu fa waay def ci bàkkaar boo jullee ajjuma rek yàlla jéggal na la bàkkaar ya ndeem yu ndaw la. promotion yàlla yi nag ba ca gën a gudd mooy xat ba xat te mooy weeru koor ba weeru koor wi dellu si waat loo fi def ci bàkkaar yu ndaw bu weeru koor wi dellu si rek yàlla jéggal na la ko. moo tax yàlla yonent bi tudd ñetti promotion yi ci benn hadis bii promotion wu waxtu la ay waxtu la bii promotion wu semaine la bii promotion wu at la. moo tax mu ne as-salawaatul xams wal jumuatu ila al jumaa wa ramadaanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna iza tunibatil kabairu. Muslim moo solo hadis boobu. kon yonentu nee na julli juróom yi julli gu ne ak moromam day kafaara bàkkaar ya fa dox julleeg ajjuma ba ajjuma ji del si day kafaara bàkkaar ya fa dox weeru koor ba weeru koor wi del si waat loo ca def ci ay bàkkaar suñu borom subhanahu wa taala dafa la koy jéggal. kon loolu mooy promotion yi kon promotion yàlla yim ñuy jox ba ca gën a gudd mooy promotion wu xat te mooy ko weeru koor ba weeru koor waaye diggante promotion boobu nag boo ko seetee li ngay am ci ay bonus kenn xamut ni mu toll la cay bonus ya ngëneel yu rëy la nelaw ya sax bonus la ko yàlla defal da la koy bindal yoolab kuy jaamu yàlla. sarafaye bonus la dañ la koy fulal juróom-ñaar fukk naafila ya bonus la dañ la koy defal muy payoru koo xamee ne nii da ngaa def defi farata. kon weeru koorangoo woor googu nag ñaari ponk dong la am. ponk bu njëkk ba mooy yéene ñaareel ba mooy bay lekk bay naan bay jotee fi fajar xare ba jant sox. yéene gi nag boroom xam-xam yi dañ cee wuutee ku mel ni imaamu Malik dafa wax ne yéene gi daal na jiitu xaruk fajar wala mu ànd ak xaruk fajar. buy koor guñ war a toftale lu mel ni kooru zihaar te kafaara ga wala muy kooru weeru koor wala muy kooru ku rey nit di ko kafaaraak yu mel noona Malik nee na benn yéene mën naa yóbbuwaale loola lépp su fekkee ne nag da nga am ngànta ku mel ni yow jigéen gi yor reegal wala nga yor gësin mu dagg ngay war a dellu siwaat wala nga tukki woon war a dellu siwaat ci koor gi ndax da ngaa dogoon wala nga feebaroon wala dellu siwaat ci koor gi Malik nee na kon faw da ngay beesalaat sa yéene jooja waaye yéene ju njëkk ja du ko mën a yóbbuwaale kon sa yéene jile dañ koy sosaat waaye duñ ko sofaat ndax jëf yëpp dafa tënku ci yéene. yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. moo tax kon weeru koor mi ngi ponkam bu njëkk ba mooy yéene. yéene ga nag dafa war a jiitu xarug fajar wala mu ànd ak xarug fajar loola mooy mazhabu Malik. waaye nag boo demee ci yeneen masahib yi kenn ku ne ak na nga ko gisee ak sa morom duñ benn. ñoom am na ci ñoo xam ne seen yéene ga mën naa nekk lu nekk gannaaw xarub fajar. am na ci goo xam ñoo xam ne seen yéene ga dañuy wax nga fanaanoo ko. imaamu Shaafi'i dafa ne da ngaa war a fanaanoo yéene ji mu jiitu fajar. imaam Ahmad dafa ne da ngaa war a maanaam fanaanoo yéene ji mu jiitu fajar. su fekkee koor ga koor ak farata la
buy koor ak gàtt nga nag doonte fanaanoo ko dana mën a wér. ñoom ñu tegtaloo xadiisu Aysatu bi ñu ne yonent bi daana xëy bëgg lum lekk di ko sàkku ci ay soxnaam léeg-léeg mu dem kum laaj nga ne dara nekku fi, laaj Aysatu mu ne ko dara nekku fi, laaj Sayyidatuna Xafsatu mu ne ko dara nekku fi, ba soxna ya daj mu ne leen kon man nag damaa far xoor te xam nga yéene wut ko woon ci biir waaye lim nekk koor ak gàtt nga di koor ak coobarewoo tax kon ñoom ñu ne bu dee koor ak coobarewu la donte fanaanoo yéene jë dana mën a wér. ñu tegtaloo xadiisu Aysatu bi moom Aysatu wax ne anna nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana yatiha fa yaqulu hal indakum taamun fa ida qulna la qaala inni saimun axrajahu imam Ahmad wa Muslim. kon Saafi'i yu ak imam Ahmad loolu mooy ngiram buy koor ak farata dañ koo war a fanaanoo yéene ja, buy koor gu dul farata man dañ koo ñàkk fanaanoo te dana wér. boo jëlee Hanafi yu ne yi ñoom dañoo wax ne koor daal jarut ngay fanaanoo yéene ja, déedéet warut la ngay fanaanoo yéene gi njëkk xarub fajar. ñoom loolu lañ wax warut lu dul ci koor goo xam ne guñ ràññale la laa yelzimut maanaam tabyiitu niyati qabla al fajri fi kulli sawmin muayyan. ñoom ñu ne bépp koor goo xam ne guñ ràññale la guñ xam warut ñuy fanaanoo yéene ja, comme ni ki kooru weeru koor sawmun muayyan la man ngaa ñàkk fanaanoo yéene ja dana wér. kooru nisar maa nisara xoor suba mbaa gannaaw suba kon mu nekk maanaam an nazarul muayyan mu ne mën ngaa ñàkk fanaanoo yéen ak dana wér. ñoom lii lañ jëm kon ñoom dañ koo jàppee rek comme mu kooru naafila yi. mu ne nag su fekkee nag koor la goo xam ne dafa nekk dugut waxtu wuñ ko ràññaleel laysa lahu waxtun muayyan comme ni ki fay rek fay weeru koor ak demee ni kooru kafaaraat yi ak demee ni kooru yenn nisar yi yoo xam ne waxtu huloo ko date huloo ko ci waxtu ak ci jamono. mu ne kon nag su fekkee yooya la force dangaa war a fanaanoo yéene ji fala budda fii min tabyiti niyati qabla al fajri. loolu mooy xukumu xanafi yu ne yi. kon bépp koor goo xam ne duhut gu ñu ràññale ci waxtu buñ koy ràññale leen fii lañ ko war a defee rek buñ ko defee wut foofa du baax ni ki fay ndax fay moom dañ la koo tinkil fukki weer ak benn foo ci mën a fayee baax na. koori kafaara yi moom daal moo xam kafaaratu zihaar laak kafaaratu ku rey nit la ñaari weer mi ngi gàccewut sa loos waaye waxu ne weer yi nga ko war a def foo ko mënee rek baax na. yaa nisara xoor fukki fan nga wax rek foo mënee fukki fan yooya baax na bokkut ak damaa nisara xoor altine ji di ñëw. kon nag koor yu mel noona danga war a fanaanoo yéene jë waaye koor goo xam ne nag dafa nekk ci waxtu wuñ ko ràññaleel ni ki weeru koor wala nisar goo xam ne guñ ràññale la ni ki alxames gi jot mbaa altine gi jot damaa war a xoor nisar naa ko su boobaa nag kon foofa fanaanoo fa yéene jë ca Hanafi ya du lu war. waaye ala kulli haal daal Malik moom miñ tënku ci ngiram dafa ne daal yéene ci koor balaa mën a wér dañ koy fanaanoo wala mu ànd ak xaruk fajar moom daal yéene lum néew mu jiitu xaruk fajar gi wala mu ànd ak moom waaye bu ko xaruk fajar gi jiitoo su boobaa koor ne xëtut fa innamal a'maalu binniyaati. Malik ne kon dafa wuuteeg njàpp yaa ngay yéene fi ngay raxasee sa xar-xaram bi. naka noonu tamit julli yaa ngay yéene fi ngay kàbbaaree fi nga ne ba fa ngay waxee ra muy allahu akbar amoo ci njëkk ra moo ci mujj dañoo bëgg yéene ja tàbbi foofa. Malik nag mu ne buy koor yéene ja mën naa jiitu jëf ja yeneen jaamu yàlla yi ci des yëpp yéene ja ak jëf ja ñooy àndandoor waaye koor yéene ja mën naa jiitu jëf ja wala yéene ja àndandoor ak jëf ja te du ca yàq dara. ñaareeli ponk bi ci koor boo xasee xoor daal xoor nga rek nga bul ci lépp luy waral dog
ci lekk ci naan ci jotee soo ko defee rek koor ga yàqu na moo xam fu ndox mën a jaar wala ci jaaruwaay ba ci buli fu mën a nekk rek ci tay ci ñàkk tay yëpp koor ga yàqu na boo ko tayut nag fayal benn fan ci ngiru Malik boo ko tayee da ngay fay da ngay kafaara ndax alquran wax ne wa kullu washrabu hatta yatabayyana lakum alxaytul abyadu min alxaytil aswadi min alfajri summa atimu siyaama ila layli suratu baqara ayaat 1juróom-ñett kon lii la alquran wax moo tax aaya jilee amoon na benn siise bu féex ca jooja jamono bu doon léegi moo doon Addi ibnu Hatim Ta'i liggéeykat la woon yàlla ne lekk leen naan leen fi ba ngeen xàmmee wëñ gu weex gi ci wëñ gu ñuul gi moom nag dafa yore woon ñaari wëñ di ko njegeenaayoo di lekk ci guddi gi bu xoolee wëñ gu ñuul gi ci lëndëm gi du ko xàmmee gu weex gi rek mu ne ay kon jotagut naa continuer lekk rek ba mu leen di xàmmee rek nag fekk na bër set na ba mu leer mu ñëw ci yonantu bi ne ko man de yàlla fa wax ne nañ lekk nañ naan fekk ba ñuy xàmmee wëñ gu ñuul ak wëñ gu weex waaye man bi may xàmmee wëñ gu ñuul ak gu weex gi bër set na yonantu bi ne ko yàlla na mucc wëñ gu ñuul googa sa wëñ gu ñuul gii na mucc wëñ gu weex googa sa wëñ gu weex gi lam ci nam mu mooy xarub fajar lekk leen naan leen ba lëndëm ak guddi gi dagaase wu di dem lëndëm ba maanaam leeraayu bëccëg bi commencé installé wu xanaa déggoo alquran ne minal fajri su waxutoon ne maanaam hatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal fajri bu ci amutoon rek kon nga xam ne sa wëñ gii demee minal fajri laala moom xarub fajar gi laa janamu kon nag mbir yi dafay laaj dégg waaye laajul ni nga ko déggee moom nag bi aaya ji wàccee da koo déggee ni mu ko arrangé rek waaye déggee hut ko ni ko yàlla waxee waaye nag ba mu yëgee ne ni mu ko arrangé hut ko yàlla mu dem laaji ko yonent bi mu leeralal ko keroog la ko bàyyi. gis nga tamit koor mile mooy ñeenteeli ponk ci lislaam soo jëlee ca toftale ñenn ña dafay am ci hadis yi toftale yoo xam ne bu ñëwee bu tuddee ci baatu seede bi tudd julli dafa cay teg asaka door caa teg koor xam ci yu néew yoo xam ne day jiital koor door caa teg asaka waaye boo seetee ci alquran ci aaya ji innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qaanitina wal qaanitaat balaay ja di jeexee wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaat foofa asaka la mu door a wax ne wasaa'imina wasaa'imaat kon aaya ji boo ko jàngee asaka la yàlla jiital ci koor boo jëlee tamit hadis bi buniyal islaamu ala xamsin naka noonu tamit foofa boo ko jëlee hadis bi asaka la yonent bi dañ la jiital ci koor moo tax ñu bëri bu ñuy taalif seen téere yi buntab asaka la ñuy jiital door caa teg buntab koor ngir aaya alquran jooju ma wax la suratul ahzab ak hadis yonent bi nga xam ne Buxaari ak Muslim yëpp indi nañ ko léegi-léegi nag nga ci toftale koor jiitu asaka ci waxinu yonent bi ci yenn ci ahadis yi waaye bëriwul lii asaka di jiitu koor moo gën a bëri ñoom ñaar ñëpp nag soreewuñ lu ñuy def ci nit ki asaka yàlla dalaa jox lu ëpp sa soxla nga denc ko ren ba déwén xam koo xam ne xamut lu mën a faj soxlaay benn waxtoom yàlla ne nag jëlal li nga am li nga defe nga dimbalee ko kii nga xam ne defelut dara xamut dara bay defe dara yow yàlla may la nga fekkee may la nga fekkeele bari na ko fekkee te fekkeele wut bari na ko fekkeele te fekkee wut yow yàlla may la nga fekkee ren ba déwén mayeti la nga fekkeele am lu fi nekk ren ba déwén kon nag boo fi dund ak koo xam ne fekkee na ren ba déwén waaye amut lu fekkeele ren ba déwén jëlal li nga fekkeele nga mën ko jox moom mi ko fekkeele wut nga santee ko yàlla kooka kon yërmande ñëw na ko amul yërmande mënuloo loola yow sim nga mën a jël li nga am xaajoo koog moom jox ko te yàlla tax
bu njëkk ba boo ko yëkkatiwaan di ko jox yàlla day wax teg ko ci bayaal bu ko aw niir ñëwee yëkkati wala safara ñëw lakk ko nga yëg ne sa jaamu yàlla ak asaka ga yàlla nangu na ko waaye asaka jooy yëkkati yàlla ne jox ko sa mboromam nit sa mbokk man yàlla ma fay ñun xeetu yonantu bi rek ñoo ko xam waaye asaka ci njëlbeenu lislaam maanaam te lislaam ya jiitu woon lislaamu yonantu muy benn ci yeneen yonantu ya nit musu koo lekk teg ci bayaal rek safara ñëw lakk wala niir wi ñëw yëkkati ko moo tax ñi daan wax ñoom xéeféer yi di kokkale yonantu bi ne ko inna laa ahida ilayna allaa nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana bi qurbaanin ta'kuluhu naar. ñaareel bi tamit koor loolu lay def koor mooy yàlla mos loola xiif mos loola mar ba bu ëllëgee bu nit ki taxawee ne la kër ga dara nekku fa nga ne mosoon naa xiif ak mar de lu métti la sama xol bi nag yëngatu na jëm ci yërmande nga làmb sa poos donte da ngay lebi yàllaa ko xebal ci yow dafa laa yaakaar nga dimbali ko ba nga tas yaakaaram ndax ku tas yaakaaru doomu aadama yàlla tas sa yaakaar waaye lu tuuti rek loo man rek jox ko te yàlla tax nga gis tamit kon boo jàngee Faatiha juróomi turu yàlla ci ne juróomi turu yàlla yëpp benn bu ne benn ponkab lislaam lay junji bi ngay jàng Fatiha wax nga ne alhamdulillah kon baatab lillaahi moo ca jiitu lillaahi jooja ma ngay junji shahadatu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi moo ca jiitu ñaareel bi boo jàngee Fatiha am na rabbil alamina rabbu nag mooy tekki kii yar di defar ba ci muy defar baax yéwén lu bokk ci moom lépp nekk ca moom la bokk ci moom yëpp génn ko kooku mooy julli julli day yar nit ki di ko defar boo fonkee julli da nga dem ba caay-caay ak mbon gi nekkoon ci yow yëpp julli gi dindi ko ci yow desal fa la nga xam ne moo des ca yow tax jamono yonantu bi benn waaye ci ansaar dafa daan sàcc ab xale la yonantu bi ne nay julli rek waaye ba mujjee di julli ci la mujj bàyyi sàcc ndax lu tax inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari moo tax kon nag rabbil alamina kooka mooy julli ni julli di xéwénalee nit ki ci tere ko lu bon ni la baatab rabb boobu di yaree nit ki moom yàlla ba nit ki mel nam war a mel nga ne arrahmaani muy siixatul mubalaga koor la ndax boo mosee xiif mos mar bu ëllëgee bu nit ki taxawee ci sa kanam ne damaa xiif damaa mar saw nga am yërmande làmbu sa poos dimbale ko nga ne rahimi kooka joxe asaka la ba tey ci yërmande rek la bu la yàlla mayee nga fekkee ren ba déwén am lu fekkee ren ba déwén nga muy fekkee nga fekkale nga dajee fekku fekkee te fekkale wut soo amee yërmande faw li nga am nga mën koo bokk ak moom kooku mooy arrahimi arrahmaani rahimi mu des nag maanaam maliki yawmi diini yàlla mooy buurab bisab fay ba boo jàngee maliki boo jàngee maliki yàlla mooy moom bisab fay ba moo ko moom xam nga bisab fay booba nag muy bis penci jaami yàlla yëpp dajee ci mennam penci wuy ci benn borom mu war leen a fay seen a jëf niroog naar lool xaj makka yàlla xoote ci genn kaaba boo xamee ne ñëpp ñëw di ko wër si bokk nuñ koy wëree bokk ay yëre yaag teraxlaayu gaag wordu ga kon nag loola niroog gim niroog bis penc moom makka moo tax kon maliki yawmi diini di juróomeelu turu yàlla woowa moo taxaw taxawaayu xaj maanaam arrahmaani taxaw taxawaayu koor rahimi taxaw taxawaayu asaka rabbi taxaw taxawaayu julli lillahi taxaw laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah ci fa'lam annahu laa ilaha illa allah kon lillahi mooy fa'lam annahu laa ilaha illa allah rabbi mooy wa aqimu salata waaye arrahmani mooy wa atu zakata arrahimi mooy kutiba alaykum siyaamu demeet bu ko defee tamit nag maliki yawmi diini moom walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila kon koora ngoog ak ponkam ya moom koor moomu nag ak ponk yu mag yooya mu lamboo tabarakallahu sunnal nañ ànd ak
sunna gu ànd ak cofeel gu mag ci fukki yëf bëgg nañ ko woor nga def ko. yow mi woor di ma déglu bëgg nañ ngay teel a xëdd nga yéex a xëdd baax na lool ci koor. xëdd nag ci fuqaawu maaliki yu ne yi lépp lool lekk gannaaw bi minuit passé wala nga naan ko gannaaw bi minuit passé boo ci xéenee xëdd rek xëdd la. kon léeg-léeg ñu naan mënuma xëdd bàyyi ba foog ne xëdd mooy nelaw ba xeewu door di lekk déedéet moom daal bu minuit xasee passé lool lekkati mbaa nga jëfandikoo ko rek xëy na ca xëdd la ca gën nag nam gën a yéexee moo gën a baax. donte nga xëdd pare rek ñi salaatu baax na wala nga xëdd pare ñi teg ci juróomi minute mbaa ñeenti minute ñi salaatu baax na tekkiwut ne nga war a baxi xëdd ak fu ñuy lekkee juróomi aaya rek juróom fukki aaya lañ fa war a jàng soo ko mënut sa xëdd ga baaxut loola déedéet. boo demee imaamu Qaradawi ca alfatawa al muasara moo ci yéen nit ñi ci hadis boobu nga xam ne nañ ko daan déggee ak ni mu demee dëgg du benn di hadis boo xam ne Sayd ibnu Saabit moo ko génnee ci yonent bi dañ ko doon laaj waaw bu ngeen daan xëdd yonent bi nu muy mel mu ne tasaxarnaa maa rasulillah sallallahu alayhi wa sallam summa qumnaa ila salaati qultu kam kaana qadru ma baynahuma qaala xamsiina aayatan Buxaari yu Muslim. mun ne ñun de xëdd nañ ànd ak yonent bi tekkiwul ne dañ daan xëdd bët bu set ànd ak yonent bi ci waxtu yi waaye dafa bëgg wax ne rek am na benn bis wala benn jamono ñu xëdd ànd ak yonent bi biñ xëddee daal boole ba maanaam fa ñuy jullee bañ ko seetee nit mën na faa jàng juróom fukki aaya waaye du lu sax te kon fa waxoon ne kunna nasharu arab dafa xaw a naqari dégg te uslo ba kon bu waxee woon noona kunna nasharu ma'a rasulillah sallallahu alayhi wa sallam summa naqumu ila salati qultu kam kaana qadr ma baynahuma qaala xamsiina aaya kon kenn ku ne nga war a bàyyi xëdd diggante fi ñuy jullee fi nga bàyyi xëdd lu mu néew ñu man faa jàng juróom fukki aaya muy tolloog ñaar fukki minute wala fukki minute ak juróom waaye dafa bëgg wax ne benn bis wala benn jamono ab diir xëdd nañ ànd ak yonent bi ba ñu bàyyi xëdd ak suñ jullee juróom fukki aaya waaye tekkiwu ne fa sax waaye bu doon tekki ak sax ak deefe kon dafa wax ne kunnaa nasharu waaye dee dafa tasaxarnaa kon loolu jar naa bàyyi xel. boo demee tey tamit comme noonu mu waxee ko am na ci hadis yoo xam ne day wax ne xëdd nañ fa ñuy xëddee rek maanaam tombe ñii salaatu ñi bàyyi suñ xëdd ba continuer koor ñii ne xëdd naa ñii salaatu ma ñëw seen ko wax ko mu ne ma continuer sa koor gi kon loolu lay tekki kon xëdd nu mu gën a yéexee rek gën a baax waaye yéexi ga nag waxuma nga topp ko rek de ba mel ni siisi boobu ak ñaari buumam ya déedéet nag waxuma loola moom daal fexeel fi nga bàyyi xëdd ak fi ñuy salaatoo lu mu néew ab distance lu mu gàtt dox fa muy benn minute mbaa muy ñaari minute loolu yëpp baax na. xëdd googa yonent bi mi ngi koy digal saxaaba yi ne alaykum bi hada suxuur fa innahu huwa alqadaau almubaarak rawaahu nasaayi yonent bi nee na ngeen takkoo xëdd ndax daal xëdd daal ñam la woo xam ne wuñ barkeel la. xam na ci riwaaya boo xam dafa wax ne tasaxaru fa inna fi saxuri baraka wallaay jëleen xëdd ndax xëdd daal barke baa nga fa barke bi nag mooy rek ñam woowa nga yéex a lekk dañ la dimbali ci bëccëg bi ba da nga yéex xiif da nga yéex a mar te loolu dañ la dimbale nga gën a am kartan ci mën a jaamaarloo ak coono yu bëri te doo ko yëg kon loolu lu am solo la. boo demee tamit ñi nga xam ne tabaarakallaahu seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu médecine ñi nekk ay médecin ñu ne ñam wi nga xam ne da nga koo jëfandikoo ci digg ci teel a koo lekk dafay sawarloo sa cër yi ci bëccëg booba noona mën na laa dimbale tamit ci deret yu bon yi nga xam ne day gàllankoor nit ki ci yaramam mën nga cee mucc kon xëdd baax na ci saahir
baax na ci baatin, baax na ci zahir dana la dimbale ci kartan, baax na ci baatin dana la dimbale ci sa wàllu santé. kon kenn du yonent bi mooy médecin wu médecin yi. tëdd nag loo man rek baax na, lu mu tuuti tuuti baax na. doonte benn picc nga lekk na mu ci xëdd baax na, benn tàndarma nga lekk baax na, benn kaasab soow nga naan wala benn tibam ñam nga def lekk ko ba tey baax na. kon nag yonent bi wax nag ko as-suxuuru barakatun fala tad'uuhu walaw an yajra'a ahadukum jur'ata maa'in fa inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala al-mutasahhirin. kooku yonent bee ko wax nee na waay xëdd baax na de barkee ngi ci de dee leen xëdd bu leen ko bàyyi doonte le benn guuxam ndox lay doon ndax yàllaam lëmm ak malaakaam yi dañuy julli ci ñuy xëdd. waaw ko defee nag julleeg yàlla ga mooy mu jéggal la ak yërëm la, malaaka yi ñaanal la ak njéggalu, kon loolu baax na. bokk na ci tamit yi ñu sopp ci koor gaaw a dog ba mu la wóori na jant bi sona rek bu fa nekkee xóotal diine dogal. soo dogee ba pare nga julli timis soo ca bàyyeekoo door a dogu. dog nag ak ndogu duñ benn, dañoo bëgg nga dog julli door a ndogu, waaye boo dogee bëgg a ndogu door a julli du baax. rawat na si yoo xam ne bu ñu dogee dañuy boole koog ndogu ba far dog, kooka bu ca bëggee teg julli timis du sotti. kon nag dogal ci benn tàndarma wala benn sax bëgguñu ko, liñ bëgg mooy lu tool muy ñett nag ñaara ko maanaam ñett moo gën benn moo gën tamit ñaar. wala nga dogee juróomi tàndarma tool ga daal lañ bëgg, benn dafa tool waaye ñaara ko gën. kon nag bu fa xóotal diine naan damay julli ba pare door a dog, déedéet dogal julli timis ba pare nga door a ndogu. yonentu ne ne laa yazaalu naasu bi xayrin maa ajjalul fitra, Buxaari yu Muslim. yonentu ne na sama xeet wi duñ dañ di nekk ci yiw fekk ñi ngee gaaw a dog te yéex a xëdd ci beneen riwaaya ba. moo tax wax na ko laa tasaalu ummati bi xayrin maa ajjalul fitra wa axaru suxur. sama xeet biñ dañ di nekk ci yiw feeg ñu ngi gaaw a dog te yéex a xëdd. kon yéex a xëdd baax na, waaye gaaw a dog tamit nag baax na. gaaw a dog gi nag muñ ci jant bi sooguñ ngay dog de, kenn santul la ko de. bu jant bi sooyee daal dogul ci ñetti tàndarma wala juróom, ala kulli xaal soo ko amut nga wut benn kaasam ndox, te loolu tamit médecin yi dañ koy recommandé pour nga def ko. sa res wi waw na lool ci yéex a gëj a naan, boo jëlee ndox nag nga njëkkee ko boo amul tàndarma dana am lu muy def ci sa foie bi. kon loolu yontu lu mu la wax rek boo ko jëfandikoo gis njariñ la, ndax moom mooy médecin wu médecin yi. moo tax kon dogeel tàndarma, booy dogee tàndarma na tóol, wax naa la ko benn dafa tóol nag waaye ñaar a ko gën, ñett daal lañ bëgg mbaa juróom ñaar. yonentoo wax ne iza aftara ahadukum fal yuftir ala tamrin fa innahu barakatun fa in lam yajid tamran fal maa'u fa innahu tahurun. Abu Daawuda Tirmisi moo génnee hadis boobu. nga gaawee ko yonent bi kat Anas nee na dafa daan dog ba pare door a julli, bu paree nag door a ndogu. moo tax Anas moo wax ne kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yuftiru qabla an yusalliya ala rutabatin fa in lam takun rutabatun fa tamaratun fa in lam takun xasan maanaam mu nekk fa in lam takun mu nekk xasan maanaam fa in lam takun xasawatin min ma'in. Abu Daawud ak Tirmisi yu mu ne yonent bi daal dafa daan dog door a julli ci lu tooy, su amul lu tooy mu wut tàndarma, su ko amul mu door a guux ay guux yu tool lay doon, ñetti guux bu ko defee tamit door a julli. hadis boobu pare nag door a ndogu. kon nag sopp nañ ci kiy dog bu dogee tàndarma su ko amee te tàndarma ne na tool. wax naa la ko ndax yow mii bi nga xamee ne woor nga yàlla may la nga dogee tàndarma rek njëkkee ko
médecin yi ne nañ loolu dafay dëgëral sa bët yi dafay dëgëral ak gis ci bët ku koy def yàlla mën na laa may sa bët yi du gaaw a maanaam naqari su ko defee tamit tàndarma jooju bu xeggee ci mbaq fekk ma nga wéetoon te dana fa liggéey bu lay ci xeeti jàngoro yam fa fekkoon soo ko amul nag nga door ak doot jël ndox mi timit dafay fekk fare suy wow boo ko naanee dana ko tooyal dana ci am solo lool moo tax médecin yi di recommandé loolu waaye bul dog rek dogee ndox mu tàng yow tox katab cigarette bi bul dog rek jógee cigarette ak yu mel noonu déedéet boo demee nag ci Saafi'iyuuna yi Hanafiyuuna yi ñoom dañuy bëgg suñ dogee rek ñu gaawee julli timis ba pare dañuy julli timis ba pare door a dog ñoom loolu la ñu recommandé Hanafiyuuna yi Saafi'iyuuna yi ñoom dañoo bëgg bu timis jotee rek ñu julli ko ba pare door a dog Maalik ne dafa ne dogal julli timis ba pare nga door a ndogu xam nga am na ñoo xam ne tey nag buñ kooree ba koor bi jeex yi teg tàndarma yi teg kafe ji nga ne naa julli ko pare door koo jëfandikoo boo muy tuuti sa xel mi nekk ca loola de te loolu tamit de bu yàqoo julli timis dana gën a wàññi yoolab julli te xam nga ngay julli timis fekk dog nga tabaarakallaahu sa xel mi nekk ca wala dogagoo sa xel mi nekk ca ndogu la waay ngay dogu sa xel mi nekk ca timis ga moo ko ëpp yoon kon nag daal xóotal diine baaxut te yonent bi nee na iza quddimal isaa'u fabdu bihi qabla salaatil maghribi wala taajjalu an asaa'ikum ay taamikum yonent bi nee na bu ñu teewalee ñam muy ab reer muy ak lekk njëkkee leen ko njëkk ñee la julli timis bu leen gaawee lekk ga ci timis bi te timis ga jiitu lekk ga ndax kat ngay timis sa xel mi nekk ca lekk ga du yàqu bi li wàññi yool ba waaye tamit nag ngay lekk sa xel nekk ca timis ba da ngay xam ñaari yool yépp boo demee tamit day dog bëgg nañ ko bu fa nekk di ndogoo ndog ba far dog di jëlee ñu rek ba ca gi lu la romb nga ne naa ko lekk lu la romb nga ne naa ko jënd ndax kat damaa leboon xañ leboon ndékki la kon lépp laay boole tey fay ko ci sama ndogu lii du sotti lekkal lu am alquran wax na ne wa kulu wasrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin kooku yàlla ko wax alquran la suratul araf ayat fanweer ak benn yonent bi ne ma mala aadamiyun wi'aan sharran min batnihi bi hasbi ibni aadama luqaymatin yuqimna sulbahu fa in kaana la mahalata fa'ilan fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi kooku Tirmisi yu moo solo xadis bi yonent bi nee na ndab ñii doomu aadama di feesal benn ndab moo ci boo xam ne bu feesee di musiba ñu ne ko ban ndab mu ne ndabal biir sa ndaa lii mën naa fees di jàmm sa paan bi fees di jàmm sa bërigo bi fees di jàmm waaye sa biir bi bu feesee rek di musiba mu ne kon nag soo mënta ñàkk a lekk jëlal ay tig rek yi nga mën a dëgëral ba nga mën a taxaw jaamu yàlla mën a liggéey soo mënta ñàkk a lekk xaajal sa biir bi ñetti xaaj bu njëkk ba ñam xaaju ñaareel ba ndox bu ñetteel ba nga noyyi ko waaye lekk ba regg xalaat ko leexaal dafa la yóbbu ci yére bi rek mbooleem tàmbi feebar yi boo toppee tànk yi lépp lekk rek ci la bàyyee ko kon nag rawatina jamono ji nga xam ne lekk rek ku ne mu jëg yi du mën a dàq lekk su ko defee tamit nag li ngay lekk xam nga ca dara li nga koy lekkee jaarul ci yoon su boobaa tànk yuy méttëg ndigg luy méttëg lekk gu yéex a rees ak lu nekk da nga ko ca dégg kon nag yëpp nañ koy bàyyi xel di lekk lu xem biir ak gàncax a xem gàncax jile boo koy roose ndox ma bëri ba jégg dayoo mu dee sa biir bi tamit bu ñam nga bëree ba ëpp ndox ma bëri ba ëpp rek tamit dafa la yóbbul ay jàngoro yu dul jeex ci biir bi kon nag moo taxoon yonent bi moo gën a wér ñëpp yàlla may na ko
dund na ba génn àdduna médecin mosu koo tiim mosuñ koo bindal ordonnance. buur bale nekk Égypte bi mu xaw xiif mayoon ko ñaari jigéen kenn ki mu jël ko def ko soxna muy Maariyatu Qibtiya kenn ka mu may ko Hassan ibnu Sabit may ko ay xayma may ko baxla ba moo ko may dul ba mayaale ko médecin yonent bi na médecin bi ñibbi ndax ñun duñu feebar lu tax mu ne bala ñoo lekk fekk xiif nañ waaye bala ñoo regg fekk jub nañ loolu nag ñi ko man bëriwut ku ko taxoo da yàlla dimbali la ci feebar waaye lekk ba regg sa biir bi tiim la ngay jël naan ndox dafa oyof naa fexe mu jàll ci rek ngay nooyee sa bakkan yeeg sa biir bi mënoo ca dara feebar bay bëgg a dee rek kon ku topp sa ndey yor na nga feebar jar na bàyyi xel Sëriñ Abbas Sall góor ak yàlla gu tedd ga mas naa am ay demi siise defal leen ay teraanga ñu lekk mu ñëw di leen nemmeekoo mbaa xam nga ne waaw mbaa xew lu ngeen bu baax siise ba ne ko jërëjëf Sall lekk nañ ba regg mu ne yéen a def lu xaraam ab jullit du regg kon nag loolu jar naa bàyyi xel su ko defee kon nag soo lekkee ba regg dafa la yóbbu ci tayal dafa la yóbbu ci ñàkk a liggéey tayal yóbbu la ci ñàkk a jaamu yàlla su ko defee boo lekkee ba regg say nelaw day bëri boo lekkee ba regg seytaane gañe la sa nelaw yu bëri sa bakkan gañe la te ñaari noon yi ku ko xam mu gañe la nga texee di yal na yàlla musal ñu ci kuy lekk ba regg doo mën a naafila guddi kenn mënu ci dara lekk ba regg naan ba mandi nelaw daa fa doo naafila xaran rek ma say tegu kenn mënu ci dara su ko defee kon nag ay tib rek yi la mën a dëgëral baax na bëgg nañ tamit juróom-benneel ba sopp nañ boo demee bay dog na nga sant yàlla bàkk ko ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam aji woor ji am na ñaari mbégte gi le mooy buy dog geneen mbégte gi mooy bu demee ba dajeeg yàlla kon nag boo demee bay dog santal yàlla mi la santoon liggéey bi le yàlla may la kartan moom mi la ko sant ba nga mën koo taxawee nga ñaan xadis bi nga xam ne ibnu omar moo ko jël ci yonent bi nga ne allahuma inni asaluka bi rahmatika allati wasiat kulla shay'in an taghfira lii axrajahu ibnu maaja bi sanadin sahihin yow yàlla maa ngi lay ñaan ki sa yërmande ji yaatu ji nga xam ne xëpp na lépp yàlla nga ma jéggal am na yeneen riwaaya ibnu abbas ko andi mu ne yonent bu daan dog dafa day wax ne allahuma laka sumtu léegi mu allahuma laka sumna wa ala rifqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiun alim yow yàlla daal xooroon nañ ngir yow yàlla daal ci sa wërsëg wii nga wërsëgal ñu ci nañu dogee yow yàlla daal yàlla nga ñu nangul liggéey bire nga santoon ñu yaay kiy dégg wax yi waaye yaay ki xam jëf yi Tabaraani moo génnee hadis boobu nam ca Mu'jamul Kabir naka noonu Ibnu Omar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan dog daana wax tamit ne waay marga dem na su ko defee tamit nag sigil ya tooy nañ payoor gi ñu ci yàlla defaloon sax na moo tax daana wax ne zahaba zama'u wa butalatil uruqu wa sabatal ajru insha allahu taala boobu hadis Abu Daawud ak Hakim ñoo ko génnee kon lii lépp bëgg nañ ko ci juróom-ñaareel ba sunnal nañ ci képp koo xam ne yaa ngi dog su ko defee ngay dogee ci koo xam ne daf laa dogal de sa benn xarit la wax ne kaay dogee ci man waaye boo dogee ci moom gannaaw bi nga sante yàlla ci yi ma wax la ci allahumma laka sumtu wala allahumma inni asaluka bi rahmatika waaye ki la dogal na nga ko ñaanal yàlla ku la jox ñam kat te xam ne ku dogal nit ki donte ab tàndarma la xam nga yoolab ku xoor kon nag boo dogee ci nit waaye na nga ko ñaanal yàlla yokk ko teraanga yokk ko xéewal ngir hadiisu Mus'ab ibnu Saabit moo wax ne Abdullah ibnu Subayru dafa dog maanaam ca yonantu ba boo ko defee ca Sa'd ibnu Mu'aaz kon boo ko defee mu ne dog na ci yéen de way xoor ñi lekk na seen ñam yi ñu baax ñi malaaka yi tamit ñu ngi julli ci yéen kon maanaam hadis boobu
boo hadis la boo xam ne bu wér a wér la muy hadis boo xam ne Mus'ab moo ko génnee ci Yonent ba mu wax ne qaala aftara Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inda Sa'd ibn Mu'adh fa qaala aftara indakum as-saa'imuun wa akala ta'aamakum al-abraaru wa sallat alaykum al-malaa'ikatu axrajahu ibnu Maajah Yonent moo doge woon ca Mu'adh Sa'd ibn Mu'adh ba mu fa dogee nag Yonent bi ne ko way xoor ñi de lekk nañ seen ñam li dogee nañ ci yéen ñu baax ñi lekk nañ seen ñam li malaaka yi tamit ñu ngi julli ci yéen di leen ñaanal njéggal kon képp koo xamee ne nii yàlla may na la nit dogee ci yow na la wóor ne malaaka yi tamit ñu ngi lay jéggalul yàlla kon lu baax la bu ñu siis bu ñu soxor boo gisee bul nit ki mu ñëw di la kii nga naan ko léegi tey dog jot bëgg mu dem rek te gën a mën a ndogu loolu baaxut dogal ko fa yàlla tax yàlla bindal la pawar goo xam ne bu rëy la su ko defee tamit juróom-ñetteel ba bëgg nañ sopp nañ bëril jaamu yàlla ak saraxe ak rafetal jëmee ci jegeñaale yi ak jirim yi ak masaakin yi ci weeru koor wi nga xam ne promotion bi fukki weer ak ñaar lay diire yoo xam ne doo jënd crédit foo lambee sa portable bi rek fekk ci ay crédit te numéro bu la neex woo waxuma la nag bonus ca nekk kon moo promotion bi gën a sori bu ñu yàlla jagleel kon loolu lépp xam na solo nañu gën a góorgóorlu ci topp yàlla yonentu mos ta dañ di xiir ci lu baax rawatina weeru koor rawatina fukki fan yu mujj ya moo cay gën a tabe ngelaw luy riddi na ko hadis bi waxee Anas génnee ko Buxaari yow Muslim tamit andi ko bëgg nañ tamit yow mu woor del takkoo naafila guddi naafila yooyu muy salaatu taraweex bu la ci kenn man boo mënee juróom-ñetti rakkaa ba pare nga indi safaak witar muy fukk ak benn boo neexee nga def fukk rakkaa muy juróomi sëlmal ak safaak witar muy fukk ak ñett ñaar yëpp wér nañ bi Aysatu moo ko indi bi Ibnu Abbaas boo ko bëggee dëppale na ngay wax ne bu xatul rek mu def fukk ak ñett boo ca boole safaak witar bu xatee rek mu def fukk ak benn boo ca boole safaak witar kon ñaar yëpp baax na ndax yonent ne man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi kon nañu taxaw bu baax a baax ci naafila weeru koor waaye tekkiwul ne nag ku naafilawul weeru koor rek xamoo koor comme ni ko ñu bëri di toogee loolu moom njuumte la nit ki mën naa xoor te fekk naafilawutoon waaye loolu lépp ku tàmmu naafila koy def waaye ku tàmmu naafila setul koor setul bitu koor mën naa xam bu koor jotee mu yokk rek waaye moom kenn mënu ko tere naafila balaa tëdd ba tey fukkeel ba nag ci lay tëjee ci sopp yi dañuy bëgg ci képp koo xam ne yaa ngi xoor na nga ci xooral sa mboolem cër yi xooralal sa tànk yi ba bul ca dox jëm ci lu xaraam xooralal sa bët yi bul ci xool jëm ci lu xaraam nopp ya noona bi maanaam loxo ya noona demeet waaye xoor loo xooral nga ne biir bi ak xawra bi rek biireet moo tax am na ci ñoo xam ne bu ñu xooree waat naa ci yàlla bala ñoo xam benn fan ñaari fan seen bët ya xori nañ bu yàgg ci xol lu xaraam ñenn ñi seen nopp ya xori nañ dañuy xam ñetti fan ci déglu lu xaraam ñenn ñi seen tànk ya xori nañ ci tabaarakallaahu dox jëm ci lu xaraam rawatina nga xoor ba digg bëccëg nga naan nañ dem dàqi koor gi xam nga ne loolu musiba mënu koo paase xiwu yàlla boo ko dàqee kañ lay ñëwati wax di bon la lu jar a bàyyi xel la wala nga toog xool ba ci weeru koor nga ne nañ dem rey temps bi kay moo lay rey ndax temps moog jaaseeyam boo ca daggu dara mu dagg la moo tax may wax ne ñun li ñu tax a tardé mënuñ fexe ba am résultat dañoo bëri temps mort suñ temps bi li ci dee dafa bëri mag ñi nag yàlla dina na mayoon benn minute bu perte waxuma la seconde amuñ ko seen lépp ci jiw lañ ko jeexal yow na nga toog ba ca gëj lëmu nañ dem jéeg tuuti woo fa dara nañ dem marché doxante bi jëndi woo dara dox di wër rek loolu lépp pertement la kon sëriñ Massamba Mbàkke dafa daan wax ne mën a dox baax na waaye dox jëm ci lu baax a baax kon nag loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax ak temps dafa seer kenn du ko rey loolu lu ci xas passé dootul ñëwati kon da ngaa war a fexe ba feesal ko ci yiw li ko mooy kat bis bu yàlla soxlaa la jël sa bakkan bi nga ne lawlaa axartanii ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin yàlla na la déet walan yuaxira laahu nafsan idaa jaa ajaluha wala qabla ma taamaloon kon yooyu jar na bàyyi xel kon tuddal naa la fukk yuñ sopp ci koor nañ ko ci bàyyi xel di ko ci def di ko bàyyi xel di ko toppatoo yooyu yëpp wax naa la ko ci yal na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh